mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullah mbokk yi ñiy teewlu ci jant bi TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñëw ak yéen ci waxtaan yoo xamante ni dafay soxal waxtaanu koor mbokk yi nag ñuy ñëw ci xët woo xamante ni dañ koy weccee ñun ak yéen ci jamonoy weeru koor muy xët wu am solo xët woowu nag mbokk yi li ñuy gën a bàyyi xel mooy ni ñu ngi jëm ci koor nekk farata bi yàlla ci ñun jaami yàlla yi yàlla farataal koor ci suñu kaw bu ñu nee farataal muy obligation ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen ba ci bépp jullit ngir muy matale sas wi ko yàlla sas ci weeru koor sas woowu nag yàlla sasuñu ko rek ngir bëgg ñoo sonal ngir bëgg ñoo teg coono ngir bëgg ñoo fitnaal déedéet ndaxte wala xat kaxam naa bani aadam la yàlla waxoon la mu sàkk yëpp lam ca gën a teral mooy doomu aadama kon boo demee ba ci jeexitalu aaya ba mu ne wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila yàlla nee na la ma sàkk yëpp ma may la jagle yow doomu aadama jagle goo xamante ni may ma ko keneen ci mbindaafun yi ma bind kudul yow laa ko may kon yàlla teral doomu aadama tàggatal ko géej ak jéeri ji kon yàlla moomu suñu ne woor leen weeru koor kon yàlla teraanga ba mu seq ak ñun la ñëw di mottali noblesse originelle boobu mu ñu doon wax boobu nga xamante ni moom la yàlla may doomu aadama moom la yàlla bëgg a firndeel mu jox ñu weeru koor nag mbokk yi buñ ko nattee ci baat bi yàlla ni la'allakum tattaquun puisque yàlla dañu kutiba aleykum siyaam ñu bañ a tardé ci yooyu puisque lu am solo la waaye bàyyi xel waxtu wi mooy tax nee na kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaquun kon ndax ngeen jële ci taqwa mbokk yi baatu taqwa boobu dañ cee war a taxaw lu tax yàlla ni la'allakum tattaquun ngir ngeen amee ci jom ngir ngeen jaare ci defaru ngir ngeen jaare ci équilibré wu kon taqwa nun ko munti firee dafay doon lu positif loo xamante ni dafay yokk doomu aadama bi ci wàllu ngor ci wàllu jom ci wàllu diine ci wàllu nite ci wàllu jëflante ci wàllu képp koy collaborer da ngay collaborer ak moom ci ay valeur respecter say valeur yow waaye respecter valeur yi leen lié yéen ñaar kon baatu taqwa boobu dafa jar ñu taxaw fa baatu taqwa boobu suñ fa jaxawee buñ ko doon peese wazn biñ koy jox yàlla moo ni woon yonent bi wa innaka la ala xuluqin azim yàlla mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam man daal natt naa la xool naa la fu ne seet naa la fu ne mais yow yaay dëgg ci kaw jikko yu rafeti xoolal loolu yàlla wax yonent bi yow alayhi salaatu wasalaam yow yaay dëgg ci kaw jikko yu rafeti yow yaa dëgg ci kaw jikko yu rafeti kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu déggee ci ne yàlla ci jikko la ko taggee ci valeur morale éthique ci la yàlla taggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon ñu xam ni loolu mooy li nit soxla bu yooyu jógee ci nit muy ngor jom jomb kersa yooyu bu tuxoo rek karkaasa fa des jëmm ñoo fa des waaye ak nite jóge na fa léegi nag yàlla ni ñu dama farataal ci yéen koor ngir ngeen jële ci ak nite ngir ngeen jële ci jom ngir ngeen jële ci koor gi kersa ngir ngeen jële ci koor gi jëflante bu rafet kon ñu déggee ci ne weeru koor occasion bu rëy a rëy la ñeel doomu aadama yi ñeel jullit ñi ngir ñu profiter ci occasion bi ñu yàlla jox muy weeru koor am na ñun ci àndaloon at mi ñu weesu yàlla dogal at mi ñu nekk ñoom fekke wuñ ko am na ñun ci ñun ñu koy tàmbali waaye amaana ba
bokk am na ci ñun ci suñu biir ñoo xamante ni duñ ko yeggali waaye it am na ci ñoo xamante ni yàlla dana leen fi jële bakken tax dootuñu ko yeggali ndaxte wali kulli ummatin ajal fa iza jaa ajaluhum la yastaqiruuna saa wala yastaxdimuun ñooñu seen appay jot yàlla yóbbu leen du ñu yeggali koor gi am ci ñoo xamante ni ñu ngi dund waaye yàlla teg na leen feebar boo xamante ni attanatuñu koor gi wa in kuntum marda aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar kon ñooñu dañ koy jëlal app kon duñu woor ci weer wi waaye mën nañ ko woori ji beneen weer am ci ñoo xamante ni sax duñ ko faf mën ñoom mudd lañ koy génneel duñ ko mënati puisque feebar bi ñu àndal du wér te mu ngi ak ñoom pathologie la boo xamante ni fu ñu mënti toll mu ngi nekk ak ñoom kon loolu ñun buñ ko fekkee am occasion bu ni mel dañ cee war a profito ci jël ci al axlaaqul fadila jikko yi nga xamante ni ay jikko yu ñu tànn la jikko yu rafet la jikko yu ñu gërëm la jikko yu ñu nawloo la ñu fexe ba jël ko ci weeru koor gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa doon wax innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq yàlla dafa ma yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi mais mbokk yënga ni ci biir weeru koor boo ko wooree da nga def la yonent bi waxoon innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq yow it daa mottali jikko yu rafet yi ndaxte weeru koor weer la woo xamante ni boo ko wooree ci biir weeru koor ci ngay jëlee ay valeur yooyu bokk na ci valeur bu ñuy wax almuraxaba mooy di fuglonte ak yi nga xamante ni da nga ko di bàyyi xel yàlla subhaanahu wa taala te nit ki bu bàyyee xel yàlla day bàyyi xel boppam bu bàyyee xel boppam day mën a contrôler wu kon weeru koor weer la woo xamante ni nit ki mën na ci amee équilibre ndaxte bàyyi xel bi muy bàyyi xel yàlla lu ko nit wax bu ko saagaa wala mu xas ko mu ne ini soyim man dama woor boobu valeur la amaana ba bu dul woon jamonoy weeru koor bu la nit ki saagaa wala mu xas la nga jéem ko tontu yaa ngi commencé di def formation boo xamante ni ci biir weeru koor su ma nit xasee wala mu saagaw wala mu wax ma baat bu ma warta wax wala mu jël ma baat wala baat lu ma naqadi ma tolooxe kon commencé nga jàng ci weeru koor tolérance commencé nga jàng ci weeru koor sàmm bàyyi xel sa bopp bàyyi xel yàlla commencé nga aussi tam jàng ci weeru koor sàmm alwara di am yoo xam ne même boo meree nga mun a contrôle gis nga équilibre bi ma doon wax contrôler wu nga mën a contrôler wu commencé ko jàng ci weeru koor xoolal jikko yu kawe yooyu loo mermel innama sadidu laysa sadidu bi suraati yonent bi moo ko doon wax jàmbaar du ci bu ñu waxee rek nga tëb fippu yëngal wala nga dóor wala nga gaañ déedéet innama sadidu man yamliku nafsahu indal ghadab yonent bi dani jàmbaar dëgg mooy koo xamante ni lu mu mermer dina contrôler wu ba du wax baat buñ koy xeebee luñ ko tooñ du jëf juñ koy xeebee lu mu am lu ko metti dana ko wan wala kaasimin al xays nit jullit as gor day am butit bu muy wannee mer moom la ma sama baay bu baax ba doon wax baay mbay dëkk fële ca ngéwél mbay dama daan wax ni jullit day am butit bu nëb ci moom butit bu nëb boobu moom lay wannee mer lu mer metti mu encaissé ko kon weeru koor dana tax ba ñu mën a contrôler wu dana tax ñu mën a bàyyi xel yàlla dana tax ñu mën a bàyyi xel sunu bopp dana tax du nu gaaw a mer dana tax ku ñu tooñ ñu jéggal ko xoolal yooyu xoolal valeur yooyu kon mbokk yi weeru koor weer la woo xamante ni tey ku yoroon xale di ko yar ñu ñëw ci jamonoy weeru koor nga fexe ba woorloo xale bi xale boobu boo koy jàngal loolu bu ci màggee day nekk xale bu mun a contrôler wu day nekk xale bu mun a sàmm day nekk xale bu mun a bàyyi xel boppam bu ci màggee nag kooku day defaram pénc
kooku day am jikko ya yàlla rangoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa innaka la ala xuluqin azim mbokk yi nag dina ñëw ci jikko yi nga xamante ni moom la ñuy jàngee ci weeru koor kon ñu jàpp ni weeru koor weer la wu ñu mën a contrôler wu suñu digganteeg suñu borom waaye suñu digganteeg nit ñi waaye suñu digganteeg suñu bopp kon mbokk yi ma leen di wax tamit ngeen bàyyi xel seen bopp ci suñu site bi di Jant Bi TV na ngeen abonné ba pare laal cloche bi mbokk yi ëllëg lépp lu ca xew da ngeen koy yëg kon ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar wasalaamualeykum wa rahmatullah